layu bi loolu ci no ma ko de wàññi sarax ni layu bi nag layu bi dañ koy teg tagal ci den teg ko sondé le guro sarax bu génn na sama may jamm gën c'est bi ci sama tane ko la jóge may jamm gën waaye sees bii ma gis te mën sama tane ko la jóge teg sees bi kenn taw sees bi li naan tout neuf la yaare jël sees bi non dama ne la lal bi day am ñaari paquet suukar ñu teg ko ci teg sondel teg ci guro jox nga loolu toj ko lu bëri yéen loolu suukar li jaago tey ragal naa tey ndax ko day jël a dem dama jël boisson la de dama jël boisson la de ay ca dama jël boisson la de waaw waaw defal ma loxo baa ngi diaspora bi nag le monde entier dama jël boisson la maa ngi nuyu diaspora bi waaw waaw maa ngi nuyu diaspora bi yaa ngi leen la maa ngi nuyu diaspora bi kenn xamul ay waay yàlla mu ci ay waay bul fàtte ay waay fàttali guerre rek su ma koy wax sama fi bi lan def bul fàtte yu mujj bul fàtte yenn saa yi damay tëdd bëgg sama xel dem di ma wax dama benn la di wax di tante bëgguma nag man ma foo jëm wër ma encercler ma denc la xam nga ko gis ay malaaka lool mais bon en tout cas ñoom ñii nii moom ñu ngi noppalu man jàpp naa ne takk der yi nii dañuy noppalu mais ci kanam nag dañuy noppalu déggoo ma de ñu ngi noppalu mais ci kanam duñ noppalu carrément sax duñ noppalu ay yoon ñu koy noppalu yoon benn la dàq loo gis koy noppalu bu jeexee daal ñu commenté maanaam nit ñi xam nit ñi nañu xam ne nit ñi nañu xam ne mais nit ñi nañu xam ne loolu am na solo de nit ñi nañu xam ne man nag chauffeur laa yërëm chauffeur yi xoolal dañuy mooy taw mooy moo tax xoolal yërëm leen chauffeur bi la ñu ko benn chauffeur dañuy daj mais c'est extraordinaire xale yi ragal non ragal lañu oto bi ñëw ñu taxaw ci kanam dañuy song oto yeeg lépp lañuy def fukk sa oto def leen fedul pen ko ko chauffeur sans limite moom la ah mais chauffeur sans limite waaw xoolal ma chauffeur Sénégal ana Badara ana Badara jege si Badara jege passé 53 minutes donc on peut espérer si je pense que balaa 14 heures dina génn balaa 14 heures war na génn mais wax naa temps bu muy jël xam nga xamante dañuy sëg lamb ji mais dañuy sëg lamb sa règlement bu ñu ko laal li nga war a laal te lamb ji sa adversaire mbër mën a gën a pare teel a pare moo la gën a mën a mais jaw psychologiquement day pare est-ce que xam nga ne mbër bu ñu woo naan kaay gaaw gaaw duñ pression suñu pression parce que booy naa wax naa la ko digital dugg si lamb ji waaw Balla bi mu ngi mooloo nga mooloo di daan mais digital dugg si lamb ji mais lamb ji xoolal da ko parax paraxee dañ ko daan moo tax lamb teel a dugg teel a pare day baax waaye nag moom nee na dafa dem januar espace mu mën a yaam solo suppose ñaari kuy duñu bokk gëtt mais ma gis nii mais loolu fa bari mbooloo xale yi ak Siteu bu nekk jàmm gën dara dootu ko jar mais loolu xol koy nangu mais xol mooy nangu loolu maanaam loolu koy nangu booloo dëgg la maa ko ëppale booloo may force état ndaaru jàmm gën d'accord mais booy foog moom may ko espace bu ñëw mais imagine ñoom ñaar kii war a bëri tey kii war a bëri su ñu war a ñoom ñaar kii war di préparer fekk kii war a préparer fekk yenn booy sax mën nañ leen taayaloo ba ñu dañuy xaar suba mais tey bu leen leeral ni si dama nga doon waat dañuy gunge Laurent par dañuy gis daaw par force waa kii tokkal la moom buy lay yor de moom buy lay yor jëlama seen xoolal ma si kaw ma nga ca kaw toog moom ragalul de ay waa yàlla na si ndax li muy def nii nag dox lay def day dox de yàlla bopp bi dara bañ cee ne waaw kii dara sax yàlla ci dara bañ donc na de jonkanam gi xool ko beeri
xool ko ma ngi ca kaw de ba léegi ma nga kii la muy def ma ngi ca kaw kii ma gis toogaayam bii toogaay lu mu doon nii toogaay jàmm de du toogaay jàmm mos mystique la yor xale baa ngi noonu dafa mel ni ma ngi waaj a génn waaw mu bëgg a génn parce que waxtu waa yi bëgg a jege si waaye biscuit bi génn na sarax mi kay tey bari na du waaw sarax bari na trop jaw waaw loolu moo dafa am solo ci lamb xanaa xamoon ni lamb ke la gën a ñëmee sarax moo la ëpp chance bisam dina ko defar sarax day defar bis waaw defet day ñaaw sax sarax da koy rafetal victoire nar ñaaw sarax rafetal mbir nar difficile sarax daal di ko yombal mbër mën a gën a ñeme sarax gis nga Siteu moom ak Modou Lo mujj bi Modou Lo sarax rek ko génne ci combat maa ko gis dëgg naa sarax rek moo tax combat ba rafet waaye Modou Lo naroon na ci am defet waaw ndax bis ak bu ne ak la cay xew sarax nag day defar bis da koy rafetal waaw moo gën a wóor yéen ñi nekk ci kanam bâtiment bi waaw liggéey bu ànd ak dal xel ñu nekk ci kër gi mais fii ngeen toog wóorul nee na ngeen wàcc te mu ngi bëgg a jël poids dégg leen digal ku ne xam na ne nawet lañu nekk nawet lañu ne nag yow ku jéggiwul jéggi waaw aljuma ku jéggiwul yow jéggi aljuma ku jéggiwul yow jéggi Fallou ku jéggiwul jéggi Fallou ku jéggiwul jéggi Fallou ku jéggiwul jéggi waaw jéggi si leen parce que balcon bi lu mu wax am na solo ngeen toogandoo foofu day jël poids waaw ku jéggiwul jéggi jéggil des moom ku jéggiwul yow la Fallou ku jéggiwul jéggil Fallou aljuma ku jéggiwul jéggi leen yéen yaa yéen bis bi day jeex te bis du jeex bis bi day jàll te bis du jeex ala ca fekk yow naanal ay sa bi nga doon jaw police yaa ngi fi jaw dafa mel ni xale baa ngi waaj a génn jaw dafa mel ni xale baa ngi waaj a génn ma ngay bëgg a génn jaw Frank Nder xale baa waa lis day teel a dem lis bi ma gis nii day teel a dem police jàmmagat ci ci préparation bi nga xamante ni moom lay def waaye lépp rek loo xamante ni lu jëm ci ay li koy jege la ñu daal di leen ñu daal di ko mën jël charge ngir rek liggéeyal ko li nga xamante ni moom lay def ngir mën a dem stade ci ni nga xamante ni mooy yoon te leer waaw am na solo waaw man jàpp ni liis mi ngi ci yoon bi daal di waaj a génn bi waajal parce que bu police yi jege see rek xamal ni li soreetul pare na liis xam naa ne mi ngi ci gemb boo ma jëm nag tool bi boo ko gisatul mu génn waaye dana lu takk ok dama gis bu dugg gi léegi rido bi nag yow xam nga dama ko tegoon pour man benn bopp bëy la kii sama la ngay loxati dëgg loolu ma ngay waaj a génn waaw Liss Ndiago ndeysaan waaw comme que aj nañu rideau bi rek daanaka ma ngay waaj a génn kon soreetul lam doon yëpp daf mel def na ko ba pare li si des pareetul fu mu toll nii li mu war sangoo laal na ko li ñu war suul war ko sëf def nañ ko war saraxe nañ mooy stade yoo xamante ni sarax yi gën a stade butéel yi mu war laal stade la butéel yi nga xamante ni bu arbitre bu combat bi desee 5 minutes waaw yooyu la war a laal am na solo yooyu moo ci des am na ci yoo xamante ni fii ci biir kër gi moom yi ci ëpp def nañ wala boog lépp def nañ bër mi li ci des mooy mu génn dem yi ci des stade la koy def stade lañ koy defee am na solo doyen kon mën nañu xayma ni Liss ma ngay waaj a génn boo xoolee xale yi actuellement ñi gën a jege si bu baax a baax parce que waxtu waa ngi gën a avancé doyen comme ni nga ko waxee teel a dem nag dafa am solo ci mbër waaw parce que Boy Niang Modou Lo li ko xawoon sonal loolu ci la bokk Liss tamit day bëgg a teel a dem pour mën a teel a récupérer gën a nekk ci li nga xamante ni mooy bés gën a nekk ci li nga xamante ni moom mooy lamb ji mais gis ngeen buntu kër gaa ngi noonu xale yaa ngi noonu fees fa dell donc à tout moment gis nga ñu ngi rangé di jël bagage pour dugal si oto bi soo gisee lii rek xamal ne bëri te wax naa Liss dama bëgg a teel a dem parce que dafa xam ne bés bu mag la am nekk na bés boo xamante ni waru ko taxaane donc Liss mi ngi noonu di waaj a génn mboq yaa ngi nga saraxe mboq yi xale yaa ngi noonu di génn Babel la ngi noonu xale baa ngi noonu Babel ndeysaan Babel la ngi noonu ma ngay organiser porte bi Babel ma nga noonu dafa mel ni Liss a ngi waaj a jege si Babel day organiser li nga xamante ni mooy porte bi di wax xale Babel waaye nag mu tifaar jaar moom ndeysaan moom day tifaar si mais Babel day xorom ndeysaan ñu la Babel la ngay lamb ñu ngi xorom dafa mel dafay ngeen moom parce que sànq bi ñu bëri gis ci saar la soloon ci saar kese la soloon donc xam naa certainement si biir moom
di waajal li nga xamante ni moom mooy en exclusivité en direct moom mooy sans limite daal koy bokk wax naa ko joxol nag xamal na bëgg na lu neex ndax ñoom comme ni nga ko gisee su ko saa ngi noonu 5 paquets la woon 5 paquets yu kilo maanaam 1 kilo yu 5 kilo saxal na ñaare ñett ñoo ci des la ku mu ko jox rek xam ne kook mu jël koy jox dugub mu jël boo ko joxee sukar da koy jël kooku baale ak noonu baale nag bii wala koo xam ne kanam bii daa war a gën a yaañ bi daa ko war a suul bu ko saaga bu ko saaga baale ngi noonu baale dama rek ak bii seex dugg si kër ñun daal dañoo war a jaajëfal dañ lay fekk sa ruq jël la pouvoir la yëkkati la baat nit ñi xam yaa ko mën teg nañ ñax ma fay dem ci tax ñax gi ñëw ma ñax bu am lu xonk maa ngi ñaxam moom daanoon def xonk saa war def la ñëw dóor ñax bi yaa ngi fàttali baabooy ak